nas bi leer na yaakaar naa mooy ñoom seen yoon wi ñu tudde yoonu tasawuf mbooleem saxaaba yi ak taabi'un yi ak salafu saalix ñëpp maase woon di ko dundoon doon ko dund mu yoonu dëgg am njub te mooy sax ci jaamu yàlla dogu ci dëgmal yàlla subhanahu wa taala bañ a topp xoy-xoy yi adduna yi dëddu adduna te dëddu adduna wax naa ne Sëñ Tuubaa leeral na ko mooy sa xol nga génn ci adduna waxuñu ngay sol yére yu taq ak di ma am melo woo xam ne ku la gis du la xemmeem loolu dox bukkut ak dëddu Sëñ Tuubaa wax ne tarkuka qasdaha bi qalbin li sama fanfud yadal qalbi li zuhdin fiha maanaam sa xol bu amoon loxo ba ngay seppi ci àdduna di jëflanteeg àdduna te bañ koo dugal ci sa xol loolu mooy dëddu. Ibnu Xaldun wax na nag yooyu muy dëddu ak yittewoo jaamu yàlla loolu mooy tariixa mooy yoonu suufiyanke yi wax ne ci xarnu ñaareel bi àdduna jëwee nit ñi dëgmal àdduna sori dox jëm ci yàlla ci la ñi nga xam ne ñoo desoon ca la yonente ba desoon ñu leen di tudde ak suufi ak mutasawifa loolu Ibnu Xaldun wax kon tasawuf yonente ba ci la tàmbalee mu doon ko dund ak saxaaba yi bi nga xamee ne ginnaaw yonente bi li ñuy wax al mulkul adud mooy adduna dikk na nguur dikk nit ñi yittewoo adduna ak politique ña desoon ca la yonente ba nekkoon ñu leen tudde ay suufi ak suufiyanke